Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. bismillah barke borom Tuuba an Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu qaal samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul man salla al-isha fi jamaa fa ka'annama qaama nisfa al-layl wa man salla as-subha fi jamaa fa ka'annama salla al-layla kullahu rawaahu Muslim. Usmaan ibnu Affaan yàlla na yàlla dolli ci moom ngërëm nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi wax ne man salla al-isha koo xam ne julli na gee fi jamaati ci mbooloo nee na kookee kat fa ka annama qaama dafa mel ni taxaw na nisfal layli genn wàllu guddi gi. wa man salla koo xam ne asubha suba fi jamaa ci mbooloo fa ka annama salla kookee dafa mel ni julli na alayla guddi gi kullahu léppam. mbokki xadis bi day ñuy ñaax rek ci ñuy teewe julli mbooloo muy julli gee ak itam suba. yonent bi nee na ki nga xam ne dafa teewe julli mbooloo ci waxtu gee nga xam ne maanaam jullee na gee ci mbooloo kookee kat dafa mel ni koo xam ne maanaam taxaw na genn wàllu guddi gi yëpp nga xam ne tiyaaba yi nga xamante ne ku taxaw genn wàllu guddi gi di ko julli am nga ko tiyaaba jooju ngay am ki nga xamante ne teewe na julli gee ci mbooloo. ki nga xam ne dafa teewe itam jullik suba ci mbooloo yonent bi nee na dafa mel ni ku taxawee guddi gi yëpp nga xam ne kon dafa mel ni day amee tiyaabay ku taxawee guddi gi yëpp di ko julli. loole nag mbokk yi ngëneel yu kawe la waaye kon ak soññee lay doon tamit akuk ñaax ci ñun ngir ñuy man di teewe julli ci mbooloo lu demee ni ki jumaa yi ak jàkka yi. boo teewee julli gee mbokk yi ci mbooloo lu demee ni ki jàkka wala jumaa am nga tiyaabay ku taxaw genn wàllu guddi gi loolu lu kawe la. nga teewee julli suba ci mbooloo mu mel ni kon ngëneel la daa gën a kawe kon ndax fee genn wàllu guddi gi ngay amee ci tiyaaba yi ku taxaw genn wàllu guddi waaye fii nag da ngay am tiyaaba yi ku taxawee guddi gi lépp di ko julli di ko naafila kon loolu mbokk yi ngëneel yu kawe la yoo xam ne am solo la. war ñoo soññ nag war ñoo ñaax bañ gën a góorgóorlu kon ci di farlu di dem ci jumaa yi ak jàkka yi di fa jullee rawatina julli gee ak itam suba ndax loolu day loo xam ne mbokk yi lu ama am solo la tey lu ama am njariñ la. julli comme ni ma koy faral di waxee dafa am solo lool te ñu bari dañ koy sàggane ñu baree bari fi ne nii bu ñu amoon rendez-vous ay këyit yu ñu war a toppatoo wala leneen ñu jox leen heure fajar la ñuy yeewu teel a dem range ji waaye bu fekkente ne waxtu fajar jot na du leen jaral dagg seen i nelaw wala du leen jaral dagg seen i te dem joxe waxtu wa. lu demee ni ki gee itam ñu ci baree bari daanaka duñ am farlu gi ci di ko julli ak yeneen ak yeneen ndax lan lu ci bëri léegi topp télé yeeg série yeeg ak yu ci gën a bari moom la ñuy topp ba ay minuit une heure ak réseaux sociaux yi nga xam ne dañ koy topp ci léeg-léeg ñoom du leen amal benn njariñ moom la ñuy topp ba guddi gi sori te duñ julli sax waxtu yi. léegi nag buñ tëddee diir bi ñuy tëdd ak bi fajar di jot suba di jot day jegeente lool yenn saay sax duñ fekk ñu mën a yeewu même buñ ko bëggoon sax léeg-léeg duñ ko mën bu ko defee nag dañuy daal di perte loo xam ne ngir ñu mën koo daboote day doon loo xam ne lu jafe lay doon te loolu yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax nañ gën a góorgóorlu mbokk yi ci farlu ci jaamu yàlla waaye rawatina jaarale ko ci ponk bii nga xam ne mooy julli juróom ndax day lu am solo. yàlla nañu yàlla defal dégg yàlla nañu yàlla defal topp ñu ciy farlu baax suñu doon nañu ko defal yàlla nañu yàlla defal dégg topp xam naa fii la ñuy tàggoo ak yéen incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis incha allah. abonné leen ci YouTube Nour Daarayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.